Aliou Sané bu ñu ko invité ñu ne ah ñoom de nii bu Fou Malade demee télé ñu ne ñoom de nii loolu ça ne passe pas mouvement dafa am ligne am ay principe yu tax muy xeex tant que ligne boobu ak principe boobu mouvement bi dans sa globalité dévié wu ci la lu mun a topp kenn wala keneen ci mouvement bi mënuñu ko jël teg ko ci ndodd mouvement bi yëpp ma jàpp ni tey la Y'en a marre war a gën a am doole ak taxawaay ci réew mi parce que nag lu yëngu rek li ko yëngal ko ëpp doole bu ñu demee ba cible Y'en a marre dafa fekk taxawaayam am na ñu mu gêné ci réew mi parce que ku soxalul kenn du la pexeel ñaareel bi muy li may wax rek ci li tax ñu teew fii mois de février mars soriwul gën saa gudd juróomi weer la te bi coow li jëbee bokk na ci njëkk ñëw taxaw ñëw sama kër seet si ma Y'en a marre la te délégation boobu Simon ngi ci woon Fou Malade ngi ci woon Aliou Sané ngi ci woon Thiata ngi ci woon Kilifeu ngi ci woon ñu ñëw taxaw ne ma nag suñu yoon newul ci politique nous ne sommes pas des acteurs politiques engagé wuñu ci cadre politique wala électoralement waaye suñuy principe ak lii suñu taxawaay mooy fépp fu ñu bëgg a faagagalee démocratie fépp fu ñu bëgg a jaaye nit doole Y'en a marre dina fa taxaw ñu ñëw taxaw taxawaay bu rafet lu jiitu loolu yàgg naa am ay contact ak Y'en a marre waaye du contact bu poussé parce que fii Sénégal it dafa am loo xam ne lu xew rek ñu ne non c'est des politiciens déguisés diw moo nekk seen gannaaw gis nga ñun ku bëgg a def politique dëgg du ci Y'en a marre nga koy yaakaare soo duggul ci àll bii dem def un travail politique sur la base d'un discours politique ba su élection su ngoon jotee bu ñuy wàññi di nga xam ni amoo dara kon la ñu doon dajale ak Y'en a marre c'était des combats de principe ci suñuy ressources naturelles ci prédation foncière bi ak yeneen yoo xam ne sénégalais bu ne mun na ko bokk ak beneen sénégalais indépendamment de votre forme d'organisation waaye damay jël exemple ci kenn def seede fii muy Thiat wala muy Kilifeu gannaaw bi Y'en a marre Kilifeu musuma koo miin Dieu m'est témoin jusqu'au mois de février defe naa Thiat mi sax laa gënoon a miin ñuy wootante de temps en temps ana sama livre ak yu demee noonu mais bi événement yi amee gannaaw bi ñu dajeeg Y'en a marre le lendemain dafa ñëwaat sama kër ñëw toog ñu waxtaan lu yàgg mun naa ne depuis le 9 février jusqu'au 3 mars amul jour boo xam ne Kilifeu ñëwul sama kër musul tegle ñaari fan yu mu ñëwul sama kër ñëw toog apporter moi son soutien waxtaan ak man Serigne Bassirou Gueye bii di procureur da ko woo ci bureau bi mu ñëwee mu ne ko yéen li tax ngeen di jàppale Sonko que yéen ñëpp di ngeen ci jëlee problème li may wax nii je tiens à le dire ici parce que nit ñi faut ñu xam link bi yéen ñëpp di ngeen ci jëlee problème d'ailleurs Sonko va aller en prison il va pourrir en prison ne ko yor naa nii certificat médical bi Kilifeu ne ko ñun ñëpp yor nañu certificat médical bi mu ne ko boobu baaxul mu ne ko boobu nekk ci PV gendarmerie nga ne boobu baaxul yow am nga beneen mu ne ko de toute façon il faut aller en prison Kilifeu ne ko bu yóbboo ngeen préparer ñu ay cellules ndax ñoo koy jiitu ci prison ba ci koo xam ne miinante wuñu woon parce que li ngeen bugg a def du dëgg jaay doole la lii Kilifeu dafa jóge foofu ñëw sama kër ñu toog waxtaan ci waaye li gën a yéeme sëñ Bassirou Gueye daf ko ne dañu toog rek sama soxna andi reer bi ñu teg commencé reer ma présenté ko soxna si yooyu mu yëngal bopp bi ma ne ko lu xew mu ne ma sëñ Bassirou Gueye ngeen jéggal ma ci kàddu gi sëñ Bassirou Gueye moo mën a fen dëgg ma ne ko ah lu xew mu ne ma daf ma ne Sonko sax d'ailleurs këram tas na jabar ji jël na bagage am ñibbi na loolu ban rapport la am ak travail procureur ba di toppatoo kër jàmbur ndax tas na wala tasul c'est de la méchanceté gratuite et bête ça n'a rien à voir avec la justice te loolu mooy justice Sénégal yàgg naa wax ni problème bu Sénégal
la koy tas dina jóge ci justice te ñeent ci biir justice bi ab procureur la ab doyen des juges la wala un juge d'instruction conseil constitutionnel cour suprême bu eesuwul loolu ñooñu ñooy les bras armés judiciaires et politiques de Macky Sall ñun ñëpp ñu koy seetaan ñeenti nit est-ce que war nañoo lëmbee 17 millions de Sénégalais suñ ne lii ngeen war a attee nga teg ko fële ñu ne la fexeel ba tëj Aliou Sané nga ne tey su ma naroon dem créer sax ay charges dinaa ko créer mais kii il faut mu tëj kaso avec une méchanceté que rien n'explique et j'interpelle la justice toute la justice parce que nag nañu waxante dëgg soo waxee ñu ne dafa attaquer institution bi ñun la Sénégalais yi c'est le peuple sénégalais c'est pas les 300 magistrats ils doivent rendre justice au nom du peuple sénégalais non pas au nom de Macky Sall bu dee nag am na ci ñoom ñu baax te ñun xam nañ ni ñi baax moo ëpp waaye ñuy seetaan li ñuy def ci justice dul yoon te kenn ci ñoom du ci àddu ils sont quelque part complices balaa may dee ñu naan la justice marche bien c'est pas parce qu'il y a quelques cas mais quelques cas yi dañ koo xeeb li tax yàlla wax ci alxuraan ne ku rey benn nit dafa mel ni rey nga àdduna yépp koo tëj ci loo xam ne du yoon dafa mel ni tëj nga àdduna bi yépp parce que la liberté est sacrée yàlla dafa mooñaale nit ak liberté muy dem di ñëw di régler ay problème nga jël nit ci lu dul yoon féetale caabi ci gannaaw ba pare dem lekk sa ceebu jën naan sa ataaya te toog di foog say doom moom dootul gis ay doomam ba pare nga ne loolu dañ ko banaliser ces injustices là moo tas réew bu mu sa tas te dina tas Sénégal suñ ci jógul parce que kenn du ko nangu je réitère ce que j'ai toujours dit le droit à la résistance face à l'oppression su Macky Sall jàppee ni voté ay loi yu ñàkk fayda ci terroriste dem suréquipé ay gendarmerie mooy problème na dem laaj waa Algérie dañ wax waa Soudan la un peuple qui dit non kenn mënu ko téye ñun nag jàppoon nañ ni les événements de mars dina ko delloo xelam tuuti mais lii wane na ko entreprise systématique de ciblage et de liquidation de gens simplement parce qu'ils ont dit non ce dossier est vide li tax ñu bàyyi escroquerie qui a escroqué qui une affaire privée nit ki déposé wul plainte nga ne escroquerie corruption mais dem leen lire article 159 code pénal pour corruption am il faut mu am un agent public boo xam ne dañ koo jox pour que en échange mu def wala mu bañ a def ana agent public bi après ils mettent leur connerie de X excuse-moi du terme comme dit Barthélémy Dias c'est du foutage de gueule tu prends tu mets X mais kan lañu corrompre dans cette affaire là parce que il faut coûte que coûte fabriquer des preuves pour que ñiy dem tëddi kaso mais ñooñu ay borom kër lañu dañoo yor doom yor jabar yoon ay activité yow mi leen tëj gënoo leen Macky Sall bi leen tëj gënu leen te tey su jugee palais dina dem toog ak njabootam et on nous dit laissez passer balaa may dee ñu ne Sénégal réewu jàmm day fekk tous les acteurs dox jàmm te yow bi ñu jox nguur pour nga améliorer le sort des Sénégalais nga bañ ko utiliser pour di dal ci kaw nit ñi ma daaneel nag ci wax ni nous serons aux côtés de Y'en a marre dafa am combat yoo xam ne bu jotee bu ñu nangu fumisterie yi waaye c'est politique c'est pas man bi ma ci tollee ñi ñëw duñu politicien mais suñu taxawloon heure bi du ma toog fii di wax dafa am fu mbir di toll man je ne suis pas là en tant que politique je suis là parce que mes frères kilifa musuma woowee Sonko ñancoo la may woowe je suis là parce que dañoo jël justice instrumentaliser ko une fois de plus pour liquider des gens yoo xam ne su ma leen xamuloon sax war naa taxa waxuma laa nag bu dee ñu ma xam la et vous aurez tout notre soutien nous mènerons ce combat ensemble su laajee la rue dinañ dem dans la rue judiciairement ñu ngi ciy xeex boobu ba léegi loolu laa bëggoon daanelee di masawu Y'en a marre di masawu famille kilifa ay waajuram ay mbokkam soxnaam ay doomam ñépp ñu ngi leen di masawu ne leen nag ils nous auront tous à côté de nous di masawu kilifa Simon ak waa mbokkam yépp barki dem rek jokkoon ak soxnaam ñoom ñépp ñu ngi leen di masawu di leen ne ce combat on le portera ensemble inchallah parce que ce que Macky Sall veut faire de ce pays ça ne passera pas et je termine par lancer encore un appel à la jeunesse de ce pays c'est votre avenir qu'on veut compromettre
parce que lii lépp ça participe à un plan politique de confiscation du pouvoir par des gens incompétents qui n'ont réussi à rien faire de